94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal cey li feeñ a bari moo tax nit ñi sigi leen xam ne Sénégal day soppeeku fi mu toll nii nag Sénégalais yi yaakaar naa ne xanaa nag da ngeen nekk ay nit ñii ngeen di topp ci internet bi ñii ngeen di topp naan leen ñoo leen di defaral seen àdduna seen xaalis képp la ñuy lekk mais du benn dërëm bu ñu xamuñu dara chaque jour suñu borom di leen weer di leen dénoncer voilà chaque jour suñu borom mi ngi leen di weer di leen dénoncer yéen doomu aadama yi nag wala yéen sénégalais yi nag bu ngeen xullaarelee yeewu leen ba ñuy nungu seen xaalis di leen nax yéen la dara lañ xamul. xam naa ne nag alxuraan yab nañ ko yab goo xam ne nii billahi ku ci faatu ba am ñaari guddi ci bàmmeel walaay da nga ne bu démb doon tey du ma toog di wax lu ma neex suñu borom kenn du ko fontoo ku xam yàlla doo ko fontoo ku xam ci moom tuuti rek doo fontoo alxuraanam ji bay fontoo yàlla suñu borom waaye nag xamu leen tant que faatuwu leen rek du ngeen xam suñu borom waaw da ngeen nekk ci àdduna rek jàpp ne xam-xam du lii xam-xam jéggi ne fii ngeen nekk. fii ngeen toll xam-xam jéggi na foofu bu yàgg voilà borom xam-xam dëgg du ni dajj ci même bu ko xamee sax du ko def même bu ko xamee du ko wax yàlla moo xam liy xew ëllëg yàlla rek ko xam doomu aadama daa war a yem ci place doomu aadama chaque jour loolu moo tax chaque jour suñu borom di leen gàccaal chaque jour suñu borom di leen dénoncer moo tax gis nga tubaab yi occidentaux yi raw nañ leen ci lépp ndax gis nga tey jii fexe nañ ba defar loo xam ne nii lépp loo wax loo xam ne rek ak tooxi doon la danañ ko wane ci lii nga xam ne moo di tubaab yi li ñu defaral muy plateforme yi muy application yi nga xam fa ngeen di waxee defar ay jumtukaay yoo xam ne nii chaque jour rek muy wane seenu torox taande voilà te ay occidentaux yoo ko defar occidentaux yi woowu ñu kenn kaay leen topp nu ñoom dañoo gëm seen bopp gëm li leen yàlla jox ñu exploité ko ñu réussir seen àdduna am seeni milliards toog nag ni dégg mel ni yoruñu dara waaye yéen xam-xam bi leen yàlla joxaku néew bu leen yàlla wanee tey ngeen yaakaar ne rek suba ëllëg yàlla war na leen a mën a wan yàlla doxewul noonu voilà dafa am yoo xam ne ni suñu borom moo ko moom wàllu xëy bu la waaye chaque jour yéen da ngeen toog rek mel ni borom ab sañ-sañ di wax ne diway bokk diw du bokk mel ni maanaam yéen a jël place yàlla moo tax yàlla di leen weer rek yàlla bind ay doomu aadama yoo xam ne nii defarlu ay jumtukaay yoo xam ne ngeen cay waxe seen torox tànge di gën di feeñ voilà xam nga moos yaakaar naa li gën a xeebu ci mala moom nga wax ni bis bu ma demee ba bés bu jumaay fay toogee na ngeen ma tudde xaj li gën a xeebu voilà te loolu moo gën a xeebu voilà kon yàlla waneewaat na boppam bu baax a baax ci ñii nga xam ñu ngi ci internet bi di bëgg a rey nit ñi voilà ñi borom xam-xam yi dëgg soxlawul internet soxlawul ay jumtukaay yooyu soxlawul dara ña nga ne fa nekk ni fa dégg am na loo xam ñi mu wun koo sax génne ndax dañoo xam màggu suñ borom xam xarañteg suñ borom voilà kon nag chaque jour saa su nekk rek sénégalais yi nag ñoom ñu ngi noonu voilà bu fekkee dañoo bëgg di continuer rek ñu leen di nax ci yoo xam ne ni du dara ndax tombe waral ay gaaf chaque jour di ko wax lii dañuy wax muy tombe donc waaye du lu ñu xam parce que ku xam dëgg doo jël alxuraan yi suñ borom ji di ci giñ loo xam ne ni nekkul loolu xam ni mos dana leen leer ni alxuraan suñu borom bi ku ko jël wax ci lu nekkul na la leer boo faatoo ba dugg ci bàmmeel billahi da nga xam ni da nga ni sénégalais yi tooñ nañ ma de waaw parce que da ngeen di nekk ci àdduna di fo rek gisu leen dara xamu leen dara voilà ni dajji ci internet di wax lu la neex loolu yomb na moo tax doxal jàppoo leen ko nii rek ku ci faatu xam billahi da nga xam suñu borom kenn du ko fontoo alxuraanu karim ji ngi